asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki sunna ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaar bu baax ala kulli xaal am naa lu ma naqari trop waaw am naa lu ma metti trop wax dëgg yàlla ci situation yi nga xam ne gis naa ko ci télévision bi di 2STV am njabar moo xam ne dañ koy indi ba ci biir télé bi di ko xërtal ci kanamu doomu aadama yi ngir lan ngir njabar loo leen jubluwaay bi yëpp loolu la xam ngeen ni télévision yi ñu bari ci ñoom bokk na ci seeni liggéey mooy tasaare mbon ci dëkk bi lii lépp ngeen di gis am njabar képp la ndax émission bi mën naa taxawee ñaari taxaw maanaam mën naa taxawee ñaari taxawaay bu njëkk bi mën naa doon ki fi indi émission bi bëgg a produire waa ji maanaam bëgg a produire ñaari njabarkat yi toog ak seen njabar mii ñu yor mu produire leen ngir nit ñi xam leen di dem ca ñoom bu ko defee ñoom ñu daal di fay xaalis te ñaare lu bari noonu lay demee wala moom ci boppam moom mi nga xam ne moo produire émission bi mu bëgg a defum njabar ci biir télé bi waaye mu jaarale ko ci émission bi woo waa ji mu mel ni lu koy defal émission defalaale ko am njabar ci biir télé bi ñaar yooyu benn bu ci ne mën naa ne ndax gaa yu mel nii giraawaal yi nga xam ne ñu ngi koy def ci réew mi bu ngeen ko seetloo ci yu mel nii rek lañ jaare gaa yi di leen produire yéen a ngi fàttaliku xale bu jigéen boobee ñu fi rayoon sévère yële daal di koy def cib saako sànni ko côté jam ñaajo xale boobu maag magam ànd nañ lu mat fukki at ñu naan ko Lobe Njaay yàlla na ko yàlla yërëm xale boobu yi genre gaa yi ñoom ñoo ko rey mooy nit ñoo xam ni dañuy jëfandikoo deret foo leen fekk ñu ngi yëngu ci wàllu deret moo xam aw nag la ñuy rey wala am xar wala aw bëy wala mbaam wala ganaar wala meneen xeetu picc mu mën a doon ci picc yi wala yeneen xeetu bàyyima yu mën a doon ci bàyyima yi deret ju ne dañ koy jëfandikoo même deret ci doomi aadama genre nit yi nag ñoom dañoo yor lu bono bon ndax li ñu yor am njabar la waaye njabar mi gën a bon lañ yor mooy njabaru sacrifice maanaam njabar moo xam ne dañuy yëngu ci wàllu deret moom lañ yor waaw njabar moo xam ne dañuy yëngu ci wàllu deret nga xam ne dañuy jël deretu doomu aadama wala deretu bàyyima yi ci force xam ngeen ni ganaar gii nga xam ne njabarkat baa ngi ko jël dugal ko ci lu mel ni bool naj ko ba mënta noyyi muy jéem a jat mel ni luy wax xam-xam bu baax te fekk waxul dara lu baax lu bon dong lay wax xamoo ni lii mu def ganaar gi geneen ganaar guñ ko defoon it ak koo ko mën a def it ganaar gi lii mu def rek lay def mooy ak ganaar nga jël ko dugal ko ci lu mel ni bool parce que ganaar ni mu bindoo daa mel ni ak gaal boo ko jëlee dugal ko ci lu mel ni bool nga xam ne bool bi daanaka xaju ci ba noppi nga téye laaf yi boole ko dënd bi teg ci sa loxo bës ko mu jëm ci biir bool ba ganaar gi dootul mën a noyyi ndax fi noyyi gi di jaar muy baat bi foofa dafa noyyi foofa nag bu commencé dugg ci bool bi nga bës ko ganaar gi ci boppam dootul am benn force ndax dootul mën a noyyi parce que fi ngelaw liy jaar fatt nga ko yaa ko fatt ndax boo xoolee waa ji système boobu rek la def ganaar gi mooy ganaar gi la jël naj ko ci biir bool bi bës ba mu dëgër téye léegi nag ganaar gi moom dootul mën a noyyi dootul mën a yëngatu lim man rek mooy yëngal bopp bi bu sonnee côté bii yëngal bopp bi côté bii bu sonnee côté bii yëngal bopp bi côté bii
ci loolu noonu nag ci la koy naj di ko ci naj ba ganaar gi mën na faa jaari dee wala yaasu billah moo tax mu naan ko ay roccil ganaar geeg rayal ganaar geeg defal ma nangam ganaar geeg yooyu yëpp lim bëgg ganaar gi def ko moom moomu toog moo ko koy def te mooy daa bëgg a rey ganaar gi waaye nag da koy jéem a jaarale ci wane ni moom day jabar wane ni moom am na xam-xam wane ni moom jinneem ji mooy rey ganaar gi fekk na moom liy rey ganaar gi moo ko def moom moo jël ab bool boo xam ne ganaar gi xaju ci mu teg ganaar gi ci kaw bool bi nga xam ne genn wàllu ganaar gi du dugg léegi nag mu daal di commencé nag di bës ganaar gi nga xam ne ñaari tànk yi da koy tàllal du ko bëgg du ko nangoo bàyyi mu dugg ci biir bool bi ndax bu duggee ci biir bool bi ganaar gi dana jéem a contrante ak moom mais day tàllal ñaari tànk yi ba nga xam ne ñaari tànk ganaar gi day tëdd ci kaw bool bi léegi nag mu bës bu bësee ganaar gi dootul am benn force bu ko defee baat bi fi noyyi gi war a jaar mooy tege ci pindu bool bi waaw ci gémmiñu bool bi foofu la baat bi di tege nga xam ni léegi ganaar gi dootul mën a noyyi li muy man rek mooy di yëngal bopp bi bu ko defee mu naan voilà jinne ji jàpp na ko jinne ji def na ko nangam waaye li ma ci gën a metti gën ma cee naqari mooy télévision bi nga xam ne bokk na ci li gën a gaaw a mën a sensibiliser doomu aadama yi waaye bokk na ci li gën a mën a gaaw a yàq doomu aadama yi ñu indi ay nit yoo xam ne ay njabarkat lañ ci biir télévision bi en pleine émission muy daw ay nit toog di ko seetaan émission boo xam ne day am ay nangami view ñu indi fa ay njabarkat ñuy produire am njabar ci kanamu écran bi ñu di ko jéem a forcer sénégalais man loolu mooy li ma metti njabar am njabar nga xam ne sun borom tabaraka wa taala wax na ne njabarkat bi day fuñ ko fekk nañ dóor jaasi ci bopp bi mu wadd njabarkat loolu la ko lislaam jox ci atte yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko yàlla wax loo njabarkat bi fuñ ko fekk nañ dóor jaasi ci bopp bi mu wadd loolu mooy atteem njabarkat fii ci àdduna su dee àllaaxira moom du dugg àjjana sawara rek la jëm amul maqaamay dugg àjjana yowmal qiyaam njabarkat boo solee sa dàll dem ci moom mu wax la dara ca njabar ma weddi nga yàlla yow nekk nga yéefar ci saase njabarkat du texe wala yuflihu saaxiru xaytu ata du texe ak lu mën a indi njabarkat du lu baax njabar day yàq société bi ñu daal di indi lu bon loolee nga xam ne yàlla da koo bañ bugg ko ba ka koy def sax yàlla nee na ko boo ko faatuwaalee doo dem àjjana sawara ngay dëkk xaqan nga xam ne yow abadan doo dem àjjana yow sawara rek mooy sa mbir yàlla nañ ci yàlla musal ku mel noonu tey la ñuy indi ci ay télévision muy sacrifice ci kanamu nit ñi ci biir émission bi di indi ak ginaar di ko toroxal ci kanamu télévision bi ñëpp toog ñu di ko gis nii muy toroxal ganaar gi nga xam ne ganaar ku sell la ganaar amul bakkaar ganaar bokk ci mbindeef yi yàlla yi nga xam ne dañoo mbindeef yi gën a tedd ci bàyyi ma yi ganaar ci la bokk nga xam ne yàllaa ko terele doomu aadama ju am gan ñaare sa xel ci ganaar lay dem nga wuti ganaar ngir terele ko sa gan ganaar bokk ci mbindeef yi nga xam ne day taaral kër ganaar bokk ci mbindeef yi nga xam ne ñoom dañuy sax sabbal borom asamaan ak suuf su fajar jotee di yee doomu aadama yi ganaar xeetu sabam woowu nga xam ne mi ngi koy sab boo ko dee déglu dëgg da ngay yëg ni kii day bàkk borom asamaan ak suuf mbindeefum yàlla moomu tey di ganaar moom la ñuy jël di ko toroxal di ko gàccaal ci kanamu télévision bi di ko mettital di ko dugal ci am njabar nga xam ne moom yoonum nekkul ci njabar xamul njabar xamul lu bon moom lu baax rek la xam muy sabbal borom asamaan ak suuf guddeeg bëccëg ñu jël ko di ko toroxal moo tax nit ñi war nañoo delloo si seeni xel li naqari na ma torop lu mel ni bokk na ci li nga xam ne day alak am réew di alak ay nit di alak ay société xoolal ma ñii tey ñu ngi toog jàkkaarloog waa ji muy toroxal ganaar ji di ko mettital ñoom ñëpp ñu toog nekk ci seen jàmm xanaa kenn ki rek moo fa nekk naan lii du xam-xam ak yu demee nag te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sax jàngal nañu ci xadis ni ñu booy rey sax
booy rendi sax na nga rafetal rendi ga maanaam ki ngay rendi muy ganaar gi muy xar mi muy nag wi muy xar mi muy bëy wi boo leen di rendi sax bu leen rendi ñaari yoon maanaam bul daas paaka bi ci seen kanam na nga làq paaka bi buñ ko gis te booy rendi na nga gaawal rendi ga ndax métti doo bañ a yàgg na nga ko rafetal bul dagg bam neex la nga cuqat fee dem fee dagg fële cuqati fële déedéet na nga ko rendi ci rendi bu rafet te na nga fexe ba la koy rendi bu mu ko gis ngir rek nga musal ko ci méttit bi waaye xoolal ma lii xoolal ma gii maanaam gii toroxtaange ci réew moo xam ne dañ ni ay julit lañ te ñi toog ci plateau bi nee nañ ñoom ay julit lañ dañuy dox ci lan ak njulit même budul dara sax nga nite même budul kaadaru njabar ak kaadaru lum doom nga mën a nite xool ci fiñ toll ci siècle yiñ toll nga mën a nite am nit mën a indi ak ganaar ci sa émission jàpp ganaar ga di ko toroxal di ko mettital di bës ganaar gi di souffrir ci sa kanam nga toog yow nekk ci sa jàmm di reetaan ak di kii ak naan bàyyi ko mu yeggaleeg subhanallahi la hawla wala quwwata illa billah allahumma inna na'udhu bika min as-sihr allahumma inna na'udhu bika min as-sihr allahumma inna na'udhu bika min as-sihr allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-'afafa wal-ghina برحمتك يا أرحم الراحمين والله أعلى وأعلم